batay ñi continuer gën ci seen durus yi ngeen ni defal ci téré bobu di ruhul adab bu maulana cheikh ibrahim radhiyallahu anhu bi nga xamne mom la ñëk talif ci dundam fekk mi ngi am ñaar fukat ak ben ñi ñew ak yeen ci seen juroom ñenteli dars bay di wax ne ila shara'ta fi idkar alwird فلازم الأدب قدر الحد هنا إذا شرعت وقت وصوب في إدكار الورد تجف ورد طريق بي هنا فلازم الأدب نغا تقو تجين قدر الحد كم دايو نو من جوخي تي تجين رك جوخي كو تي تجين تي وقت يغا خمني يانجي صوبو تي ورد طريق بي بودي ورد لازم oustad barham jo waxna na bay wax nako nako amna secret bo xamne ñu bari dañ ko sagane di outi ay galaj leneen ak bindé leneen ak werdu yenen torit te muna amut secret bu gëna mag awrad lazima werdu lazimi pour nit ki diko def secret ba nak mi ngi ci tewlu bi nga xamne mom nga koy tewlu ci jamono bi ngi koy def netali na mom oustad na amna ku ko mu sox nako werdu bi tijan yi di werdu de xawma lum leni def ëlëk de waye xamna na fi ci aduna mom daf leni jangal fulla mëna waji ne lutax lolu moy ne xalé bi koy liggéel musta ñame wax xalé bi tek ci baat lum santane xalé bi dawna def ko mëna waye waxtu julé ba seen waxtu werdu yoyu jot su xasse ba té kurusam ak limay nek patron suma ko ooyé wala mo ko dara uhu rek lamay tontu uhu ma xamne deug kon ki ci lim ne ñor nako te amna ci fulla ba du nangu sax patron wala keneen yakal ko motax ci shurut tariqa bi kiñ may ci waxtu lazim mu wax te wax bu gatt lay doon moy ki wajuram o ay wajuram wala ki serignam o wala mu gis lor guy daanu ji te bu waxut lor gogu mën na tabbi ci leneen mu wax ngir wone danger bob koku rek lañ may waye di werdu lazim di wax lolu mom tariqa bi dako téré motax mu né waxtu way werdu lazim day laaj nga téwlu qadar al hadd kim dayo nak lim laaj nga téwlu o nga waxtu way werdu yonnatu bi sallallahu alayhi wasallam day andak yow day téw ci jotay bobu rawatina wazifa ndax cheikh tidiane waxna la alimtu ma fi al wazifati la ataytu ma habwan su ngeen xamone jeriñ li wazifa lambo bokkanon su ngeen febaron bay ram sax da ngeen ram ngir dem fekke ji wazifa ci mbolo ngir tew gi ci yonnatu sallallahu alayhi wasallam di tew yi ci malaake di tew ak xewal yi nga xamne mom lañ ci jele motax mo ne nit ki dafa wara lambo teggin kem dayo qadar al hadd kem dayo teggin motax mo ne la ila shar'ta fi idkar al wird waxtu wo sobo ci wara werdu lazim mo xam bu suba mo xam bu taksand ba nga sobo ci wara werdu wazifa waxtu wo sobo rek munela fa lazim al adab nga takko teggin ci li ngay def qadar al hadd nak kem doyo bo kula gis sax dina xamne ki joxna teggin li nga xamne mom lay def lolou mom lañ leen indi lon muy seen juroom ñenteli darsa ki ko don def di seen mbokk as ay dara assalamu alaykum.